salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Aziz ibnu Sëriñ Mouhamadul Haadi Touré, man la Mouhamad Ahmad Lo. déglu naa sa kàddu yi, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax te ànd ak yow ci bu baax a baax ci ne nit warta nekk ci am réew di dégg ñuy wax ci diine te am luñ koy askanale ci xam-xam mu am lu muy dégg te demewul noonu ba noppi mu ne ci cell. loolu moom noonu ñii di wax ak yow loolu la ñuy jéem a dund. suñ déggee lu ñu jàpp ne du noonu ñu wax ci la ci suñ xalaat, suñ waxee lu dul noonu it ku ko dégg nanu dimbali wax nu ca xalaatam, ndax su fekkee ne danoo juum nu mën a dellu gannaaw. lu aju ci gone yooyu ngay wax it noonu yi nga leen déggee noonu lañ leen déggee. jàppal nañ ne responsabilité ban ca amit yéen itam moom ngeen ca am, ndax ci magi réew mi ngeen bokk, ci borom xam-xam yi réew mi ngeen bokk. su ngeen déggee gone yu bokk ci waa réew mi di wax su dul noonu wala ñu di ko jëf, na ca Mouhamad Lo war a waxe noonu la ca Abdul Aziz Touré war a waxe. noonu laa ko jàppee. leneen li ci des mooy waxi Cheikh Ibnu Usaymin jii de dama xamut kañ laa wax ne waxu ko. xam naa ne bi nga may yónnee sa kàddu yi boole ko texte bi, waroon nga maa dimbali booleel ma ci fa ma doon waxe ne waxu ko, ndax mën naa doon lu yàgg loo xam ne xëy na gisaguma ko woon ba noppi ëppale woon ko. loolu mën naa tax ma ne waxu ko ngir ak rafet njort ci moom. waaye bi ma gisee ne moo ko wax ak léegi moom mi ngi bëgg a yàgg. def naa ci sax ay kàddu yoo xam ne dama wax ne cheikh bi ci boppam li mu wax fii njuumte ñàkku ci, ndax masalam diine menn mu nekk dafa am niñ koy taxawee. su fekkoon ne dafa jëfandikoo qaida bi wax ne xukmul xaakimi yarfaul xilaaf, ki nga xam ne mooy waliyul amr su xasee joxe ab atte ci am réew ne weer wi feeñ na, loolu comprendre naa ne benn borom xam-xam Arabie Saoudite ñi mu wut a toog di ubbee di wax ne nit sañ naa juyoo ak atte boobu, xukmul xaakim yarfaul xilaaf. waaye nag su bëggee taasil ci wàllu xam-xam ne hilaal ci boppam yataaddat, nga xam ne weeru way feeñ Arabie Saoudite bokkut ak weer wi feeñ Sénégal, te communication bi mën a jokkoo ba laxza bi ko waa Madina di ko yëgee waa Dakar mën nañ ko yëgee noonu. yow ci borom xam-xam yi fëlëg yu mag yi ci nga bokk, xam nga ne weer wi moom wenn la, te xabaar bi kem xas jot xawma bu ko jëlut moom fan ci lan lay sukkandiku. loolu man moom lay faral di wax. su fekkee lu ñu tudde mazhab am na, loolu mooy sama mazhab, mooy jàpp naa ne al ibratu bi buluuxil xabar. képp koo xam ne xabaar bi dikkee na ko ne weer wi feeñ na da ko war a jël, ndax ba yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, waxul woon ne yéen waa Madina képp wala yéen waa Makka képp. waxul ni kenn ku ne da nga koy gisal sa bopp door a woor, ndax su doon loolu biir dëkk bi rek mën naa am ñu ko gis ak ñu ko gisut, te kon ña ko gis dañuy woor, ña ko gisul duñu woor. waaye ka ko gis da koy jottali ka ca des. jottali boobu yi nag jamono ji nekk day am fu mu toll. bu fekkee jamono gi joo xam ne waa Madina buñ ko yëgee waa Makka mënuñu ko yëgandoo, wala waa Cham mënuñu ko yëgandoo, jamono yooyu waa Madina la concerné. ñenn ñi dañ ko yëg wax ko ci ci des. buñ demee ba communication àgg ci waa Madina buñ ko yëglee ci bis bi waa Cham mën nañ ko yëg, li ma gëm mooy bu boobaa da leen di war ñu jàpp ci loolu ba muy agsi Sénégal wala mu jóge Sénégal jëm Arabie Saoudite. loolu yi mooy mazhab bi ma jàpp ne mooy bi gën a dëgër, te it nag mooy mazhabu imam Malik bi nga xam ne lu bari ci nit ñi buñ déggee ubbee bu jooyoog moom ngërëm dañuy tuumaal nit ñi ne ñi ay xanaabila lañ wala leneen lañ. ngirum imam Malik mooy ittihaadu ru'ya, boo delloo ci seen téere yëpp loolaa ca nekk. wallahu alam. ñi ngi dellu si waat di leen sant bu baax a baax ci kàddu yi di ci am mbégte itam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki Banu Mara maa ngi leen nuyu bu baax, seen mbokk Mourtada Ndiaye di leen siyaar bu baax a baax te rafetlu lool lii nga xam ne nag moom la ñu xëyee diggante démb ci guddi gi ak tey
muy mudaaxalab Sëriñ Abdou Aziz Touré boobu ca Faas xafisahullah waraha ak docteur Mouhamed Ahmad Lo mooy itam xafisahullah waraha ñooñu jotlante ay kàddu lii daal soxla nañ ko ci ëtt bi ñu jot na ay kàddu ci wàllu xam-xam xam naa nag dugguma ci fi dëgg waaye lii docteur waxee ci xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf boobu mu mel ne bu ko Useymin waxee woon loolu jàpp naa Useymin du ko waxee ndax xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf jëpp ma ne masala bi dana ko concerné dana ko yitteel xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf moom ulama yi ñu ngi koy faral di taqrira masala bi ci alxaadi bayna al mutaxaasimayni maanaam ñaari buñ xuloo woon ci dara di ca jooyoo ba gàjjonte ay at buñ xasee ba kalaamen dem ci alxaadi al islami bu attee ca na lislaam santaane atteem ba yarfa'ul xilaaf wa yasuddu baabal xusuma wa yaxshimul haraj maanaam boo xamee ne tey ci misaal Murtada Njaay nee na maamoom pàkk bi diw sàngam dikk ne maamoom pàkk bi ñu dem ci attekatu lislaam mu laaj leen si laaj ma ba gis ne diw sàngam ko moom lam atte diw sàngam ko moom coow duutu ci abati ku ci njëkk a suluwaat coow ci bëgg a firiwaat atte ba yoon day jóg dal sa kaw loolu jubal xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf waaye bu dee xilaaf diini kay xukmul xaakim du ko rafu mukk xanaa la ñuy wax ci ittibaaxu amril muslimin te boo damay jàpp ne fañ koy jëfandikoo fa la Useymin war a teg ba tax mu ne kon li kulli baladin ru'ya ndax lépp lu ñu jul mooy yoon ñu war a mën a jaar wala tawxiidu kalimatil muslimin benn seen kàddu buñ ko mënee am ci gox yëpp di defandoo baax na comme ni leen ci Xanaabila ak Malik ak Axnaaf fi gisee buñ ko mënta am nag ñu xool aqaalim yi wala xuduud yi ñëpp ñu xe benn xadd moo leen bool ndax comme Imaam Nawawi sax moom dem na ba wax ne sax far masaafatul xasri far ne ñaari dëkk yoo xam ne seen diggante distance bu mu wàññi julli sax waruñoo dégloo wante ci weer dëkk bu gis rek mën nañ koo jàpp loolu yi docteur waxit nag ci ne maanaa dafay jàpp ne moom al ibratu bi buluuxil xabar bi saa dañu war a woor loolu na li mu waxee de sa ko nangu xam-xam nangu na loolu waaye nag xam-xam nangu na la ca desit adamul ibra bi buluuxil xabar jàpp ne ibra bi du nekk buluuxil xabar wusulul xabar képp ndax xadisu Kurayb boobu te soxna sa yónni woon ko mu dem Cham ba mu demee ñoom ñu séntu weer alxames si ngoon gis weer waa Saam woor mu dem ba ca mujjantalu weeru koor gi mu ñëw Madina bi mu dikkee daje Abdullah ibn Abbas mu laaj ko mu ne ko ñun kat alxames guddik àjjuma lañ gisoon weer bi ma gis ko Muawiya gis ko mbooloo gis ko ginnaaw bu ko Sayyidina ibn Abbas laaj ne ko ndax gis nga weer mu ne ko waa gis naa ko mbooloo gis ko ñu woor mu ne ko ñun nag àjjuma ci guddi lañ ko gis kon ñun dañuy mottali kon loolu moo yaakaar ne bu doon ibra bi bi buluuxil xabar képp la kon Ibnu Umar ñoom dañu bàyyi duñ mottali kon ndax dañuy jàpp ne kon ndeke ñoom bañ koy gis ci guddi samedi ga feeñoon na ca guddi dimanche ba dafa exeegu doon ci ñoom kon bu xaru exeeg ñoom it faaw dañoo war a mën a sukkandiku ca gisug ñooña day war a sukkandiku daal di wari ca seenu kori fay bis loolu la ñu waroon def kon loolu mooy Ibnu Abbas kon moom jéggi na mooy nekkul ne ibra bi buluuxil xabar la donte wax gam wax ne nag Ibnu Abbas ne hakata amarna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am nañ cay déggin waaye li bëgg a saxal rek mooy kon moom docteur Ahmad sañ naa jàpp ne ibra bi kat lii la waaye keneen sañ naa jàpp ne al ibratu laysa bi buluuxil xabar fa hasbuka ndax bu ko doonoon kon Ibnu Abbas bam yégee ne ñoom bañ jàppee ne gaawu la weer wi tàmbali ndeke tàmbali na woon ci àjjuma bu doon ibra buluuxil kon xabar bi jot ne ndax xabar kon nekk taqaddum ak taaxur du ci war a mën a jeexital dara loolu wax ci xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf lu jar a yaatal la xukmul xaakim dañ wax ne sax xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf wala yuharrimul xalaal wala yuxallilul xaraam maanaam tey fekkoon tey ñu xëccoo ci dara nga ne ma ameel nga ma nangam ma weddi ne ambiru ma la nangam nga dem ci attekat bi sukkandiku ci xadiisu al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara yoon sax moo wax ne saa yu nit kalaame nit moo war a andi preuve ba ndi preuve ñu giñ loo kam kalaame léegi nag fekkee yow man wér na ma ne ameel naa la million ñu dem ci attekat bi ne ma nu taalib ko bi bañ na indi preuve yu wane ne yaa lebal diw sànga mi million aw may preuve da boo rek maa yow képp la mu giñ loolu ne giñal ne ameeloo ma nga giñ ne ameeloo ma million xaakim daan jeex na at na seen diggante léegi at na seen diggante googu nag ngeen dem texul million ba leew ndax xukmul xaakim laa yuxallilul xaraam wala yuxarrimul xalaal texul mu leew la waaye nag yarfa'ul xilaaf mooy suñu duñ caa waxat ndax àtte na la àtte jeex na àtte na la muy àtte jeex na sëñ boo ndikkaatu na nga si fekk même million nga këf ko dañ lay jàppee xaasib duñ la ngay fay sa bor dañuy jàppee xaasib loolu ñu xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf waaye jàpp naa ne bu dee yenn masaay diine yi fa muy dugg xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf fu mu fay dugg mooy
li mu wax wujubu taaxati waliyil amri xanaa taaxati waliyil amri daal ngir xëy na daw ak juyoo ak daw ak tàqalikoo yu mel noonu comme yi nga xam xadis bari soññee na ko boo ànd ba jàppale ko xëy na 11 minutes la tax mu fatwaay comme noonu mën naa doon lubbul mbir ma dëgg-dëgg loolu la mooy gis ne li gën a mën a ginnaaw jamono ji moom lañ soxla woon dëgg mënatuñ ko mooy tawxiidu alkalima laa ñu li usul di wax rek ne waxay suma stahaala aslun yuntaqal ila al majaasi aw li aqrabin xasal liñ soxla dëgg-dëgg buñ ko mënta am dañuy am ci la fa sës fekkoon nag tawxiidul kalima mën naa am ba jullit ñëpp di woorandoo mooy la gën bu fekkee ne mënta nekk na kon gox bu ay jullit nekk ñu nekk rek te bokk benn iqlim bokk benn matala min matali ci maanaam bokk matali xam si ñu tolloole ko boobaa damay jàpp ne ñu fexe ba tawxiidu kalima ci ñoom boobaa mooy gën xëy na ki fatwa loolu ku mel ne Usaymin loolu mooy doon cëslaayam boobaa Allah taala alam bisawaab. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ila Seydi Docteur Ahmed Lo man la Abdoul Aziz Touré fii ci Fass dama doon déglu dama doon xool def istiraad ay yenn ci anawin yu ci ba yem ci fatwa boo def mu jëm ci bisu tabaski bi ka doon laaj dafa wax ne Ibnu Usaymin dafa wax bisu tabaski ci diggante Makka ak meneenum réew bu fekkee ni ko daa nekk ci meneen réew na topp gisu ko waaye réew mooma bu fekkee daa wuute gisu Makka nga ne loolu amul nga ne Usaymin waxut loolu. Docteur man ku bañ xilaaf laa diggante jullit ñi ku ko bañ laa xam naa ne xilaaf boobu moom damaa judd fekk ko fi ndax man maa ngi fàttaliku maqaal bi ma jëkk a bind wala bokk na ci ma jëkk a bind di ko wan sam papa booba sorewul ak ay 1900 yaakaar naa booba daal 1970 moom booba ak seegul xam naa jiitu de 1970 li mu ko jiitoo nag bariwul ma di ca tawat tàqalikoo gi nekk ci biir jullit ñi te booba sax mbirum maanaam ngirum Ibaadu Rahmaan ak seegul amagu fi falaax moom yàgg na fi waaye Ibaadu Rahmaan boobu amagul Daarul Istiqaama itam amagul ma di ci tawat rek wan ko sam papa waaye dafa ma ne pour benn jullit ñi de ak taqaliko gi ni mu mettee man ak Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba dox nañ ci ba tàyyi pour bëgg a benn li jullit ñi waaye mu jafe lool man naka jekk dama mos di bëgg lu benn li jullit ñi waaye nag bëgg a bennoo ak bëgg a bennale ba tax nga nekk ci mu réew yàlla xamal la dara ci xam-xam nga dégg lu wuuteeg loola ñu di ko wax nga bëgg jàmm ba tax nga ne cell damay ragal bu yàggee mu doon leneen wa saakitu anil xaq cheytaanul axras loolu nga ne Usaymin waxu ko moom laa la bëgg a yónnee fu mu ko waxe demal ci al fatawa ibnu Usaymin juzu 20 safha 47 fatawa ibnu Usaymin juzu 20 ci ay nusxa électronique safha 47 maa ngi nii di la yónnee juzu boobu sax téere bi te it na nga ubbi page 47 te it na nga xool dinaa ci boole wóodd boo xam ne la ca page ba moom laa def ci wóodd ba la joxe nga jàng ko ci wóodd bi soo paree nga ubbi téere bi page 47 nga jàng ko da ngay gis ne Usaymin dafa wax ni nit ki bu fekkee dafa nekk ci réew weeru tabaski teru bis bu bokkut ak ba mu teru ca Màkka dafa joxe misaal def ni su fekkee réew ma nga ne dañoo jëkk a gis weeru waa Màkka nga xam ne ñoom seen bisub juróom-ñeent mooy bisub juróom-ñett ca Màkka
mu ne kon ñoom seen bisu woor mooy juróom-ñeent ca bis biñ ko gis ci réew mooma seen bisu tabaski mooy fukk ci bis biñ gis ci réew mooma ndax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yati al-hilaali wa aftiru li ru'yatihi te ñoom waa réew mi gisuñu ko loolu la wax mu ne ndaxte su fekkee ñoom waa réew mooma dañoo gis weer wa mu teddu ba ca ëllëg sa waa Màkka door koo gis kon ñoom bisub Arafa ca Màkka bisub tabaski la ci ñoom ci bisub tabaski kenn du ko woor mu ne naka noonu tam bu fekkee aksi bi la te moo di waa Màkka dañoo gis weer ba ca ëllëg sa ñoom waa réew ma ñu door koo gis mu ne su boobaa waa réew ma bu ñu amee juróom-ñetti fan waa Màkka am juróom-ñeent masalan koy ñoom seen juróom-ñeent ñoom waa réew moom la ñu war a woor muy fukk ci Màkka ma ngoog ca ëllëg sa ci seen fukk ci la ñu war a tabaski loolu mi ngi ci fatawa ibn Usaymin al juz'ul 20 safha 47 maa ngi lay yónnee fatwa bi di lay yónnee juz'i bi mu ne ba nga xam ne kon ibnu Usaymin moom wax na loolu ala kulli xaal min al ahwal man bi ma gisee fatwa bi damaa dajeeg moom ci net bi rek waaye pour bëgg lu wóor dafa tax ma ne naa dem ba ca téere ba ma ubbi fatawa ibnu Usaymin seet juzu ba mu wax mooy juzu 20 ma ubbi ko dem ba ci juzu ba ci fatwa ba jàng ko foofa yow maa ngi la koy yónnee mbir mi nag mbirum diine la mbirum ajjana wala safara moom la nekk ci réew nag ñi di fa wax ay masala nga xam ca dara ba noppi ne cel ndax bëgg a juboo wala ne cel ndax am na ay gone yu réew yoo xam ne dañuy topp ay nit yoo xam ne man dégg naa ci réew mi loo xam ne jàpp naa ne yow xanaa déggoo ko dégg naa ci réew mi ñuy wax ay kilifay diine di leen takfiir di wax ñoom ay wax yu ñaaw man damaa jëlee takfiir waaye jëmmi sàllaw liggéey rek jaar ci tur mel ni kuy tudd ngoog di wax ay waxin yoo xam ne wax loolu moom li mën a indi ci tafriqa bayna al muslimin rek te itam yadur wala yanfa day lor te du jëriñ ndare nag ñu wax ni Sénégal moom ñi fi ay jullit rek ñooy ñi ñuy tudd as-salafiyya ay suufi yi ne ay yéefar lañu loolu tam nga ay xale la waaye yooyu yëpp du jëriñ dara te dana lor lu bari te ñiy gàddu masuliya ba nag mooy ña jiite daawa boobu maa ngi lay yónnee lii salaamaaleykum